wàcc na fi mu nekk 15 minutes rek mu mel ni tuuti. loolu mi daal moom leen jaaxal na xale yi. ñu toll nii dañoo bëgg sikar si. waaw bu wér. te sikar si day dëgg. ñu ne laa ilaaha illallaah mu sant Faal. ba noppi yéen ñi ngeen yaroo keppaar suñu Cheikh Fall Baye Góor gis seen Cheikh Fall ñi mu defar ci sikar ci baatu laa ilaaha illallaah ñu bëggoon xam lu waral turu bi tudd Sam Fall ak li waral dox bi ñuy dox ñi mel ni kii soox ak air yeeg ay ñoom day jibee ñooñu noonu nan la suñu Cheikh Fall fexe ba def ci ñoom sikar loolu daal lañ ma laa bëggoon nga xamal ko. parce que jërëjëf ndax moom de loolu moom sëñ bi ñoom ci sant bu baax a baax ndax lu mat a laaj moom ndax day am loo xam ne maanaam ni muy tase ci jamono ni muy sore ci nit ñi moo leen xam ne du caaxaan. waaw ah baatin nag mën naa def ci nit loo xam ne ni ku fekkewul sa sa mun loo xam lu tax loolu mooy ñii xale yu mel ci xasida ak sikar sikar damay yéeg tuuti fi mu jóge nit ñi xamuñu ne sikar tàmbalewul ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor sikar ci sëñ Touba la tàmbale maa ngi lay wax misaal moo xam ne ni ci sëñ Mourou Mamadou Niang laa dégg muy wax ne sëñ Touba moo daan sikaral bopp moo daan liqaam ci njëlbéenu yoon nodd julli taxaw takk ndiggam di sikkar wax laa ilaaha illallah moom sëñ Touba moo ko daan def ci moom la ko Cheikh Ibra gisee di ko defal sëñ bi bàyyee koog moom xam nga dafa loolu daa war a leer foofu la tàmbalee moo tax booy seetlu am na ci doomu sëñ Touba ñoo xam ne ñu ma tudd seen tur sax waaye am na ñoo xam ne ñoom ñoo leen jàngal eeru sikkar ñoom ñoo leen toog di jàngal seeni dong eeru sikkar ci doomu sëñ Touba yi xam naa ci ñu wér ñoo xam ne wax nañ ma ne sëñ diw doomu sëñ Touba moo ma jàngal sikkar waaw am na koo xam ne sax doomu sëñ Souhaïbou la nee na muy sëñ Baaram sëñ Souhaïbou xam naa bu ko déggee moom ma ko wax nee na ma sëñ Souhaïbou daf ñu daa jàngal eeru sikkar ñun ñi kon zikrullah yi ni gën na sori lii ko gaa yi wax foofu la jóge te ndigalu yàlla la kon ne xam na ne suñ borom dafa ne wa azina fi buyutikum an taskuru ismallah digal naa leen yëpp seen kër yi ngeen ciy tudd yàlla dégg nga ba ak li ñu wax ci sikkar yëpp ak li ci nekk lépp kon mbir la moo xamante ne bi du ne bàyyi fàlle dañoo jékki-jékki rek féetewoo sëñ Touba la ko séeram la gisee kon di ko defal ndax sëñ bi ko daa def kon lu sëñ bi daa def lu nekk koy def ku ne xam nga ne yaa ngi def lu yàlla bëgg ba nopp muy ndigalu yàlla sikkar nag daanaka sëñ Mourou Moustapha dafa yóbbu sikkar fu sori ndax moom dafa formé woon ñoo xamante ni ñu meloon ci sikkar doy na kéemaan ndax dafa am ku ñuy wax Baye Matar Ndiaye ah dama ko mës a nuyu dafa mës a ñëw sama kër astafirullah dafa ñëw sikkar sëñ Cheikh Fall dama nuyoo la kii man nuyoo moom mu ne ma kii moo dàq sikkar bi te mu ngi dund de li may wax ci bande laa koy wax kii moo dàq sikkar bi Baye Matar keroog sax Cheikh Touba sax bu ñu ko déggee ba ko gars yi de fekkee sama kër ca Dakar muy wax loolu ñooñu dañoo dem wax ko Cheikh Touba sax woo ma ne ma dem fa mu ne ma ndax daa am koo xam ne kii daa ñëwul sa kër te nee na moo dàqal sa kër bi ma ne ko sëñ bee ma ko wax te sëñ ba mu ko waxee daf ko ne jógal taxaw mu jóg taxaw mu ne ko demal taxaw te sikkar mu di ma wax maanaam sikkar fi mu jaar ak moom sëñ Matar Ndiaye mi ngi dund nag mi ngi Cees moo tax nit ñi war nañ koy laaj ci sikkar kooku te ñu bari xamuñu ko nag ndax moo mag ji bi fuuf jiitu ko fuuf ci sikkar bi waaw nee na ma sikkar naa ba sëñ Modou Mbendam Cheikh Ibra sumi yëre yi mu sol yónnee ma sol yeneen yëre te nee na ma bu ma daan sikkar cib dëkk xamoon naa ne sikkar moom Cheikh Ibra am na ci cër boo xam ne du cër bu ndaw ndax nee na man bu ma daan sikkar cib dëkk yi ci tegu yëpp day mel ni ci biir dëkk boobu laa ne di sikkar te ni ko loo amul boobu waaw mu ne ma sikkar naa ba tey doomi Cheikh Ibra soppi ku yëkkati li mu yor yëpp dox jàpp dama ko wax noonu léegi nag sikkar si nag dafa amaat nag ak jagle sëñ Moustapha daa defaroon ñoo xam ne ñoom Sidi Karim ak sëñ bi nelaw bu yàggul te dëkkoon saam bàyyi kii xanaa dinaa fàttali ko benn dañu ab groupe la ñu woon boo xamante ni bi lu jiitu nag ci sëñ Moustapha Sidi Karim daanaka tànkam moo doon metti mun gars yi dañ daan taxaw di sikkar duñu bougé Sidi Karim
la tànkam doon métti mu ne ni ñuy dox tuuti ndax tànk bi xaw a kii set di dox nag di def nii. waaw gars yi xam nga sëñ Cheikh Fall daf maa waxoon ne ma nañ def ndànk ci borom ngërëmal yàlla. nit ko am ngërëmal yàlla lu mu jot a def. donte ngant taxaw mu def ko dootu fi jóg. waaw est-ce que moo ma ne njëñ yi sax boo gisee jugu fi. dama ko laajoon mu leeral ma lépp nag. waaw sëñ Cheikh Fall dama toog di ko laaj par benn. mu dama ko leeral. mu ne ma xam nga bu njëkk dinaa ñëw ci sikkar si mu ne ma bu njëkk xam nga murid yi yëpp ci àll lañ dëkkoon. ndax sëñ Touba da daan fekk foo xam ne amul ndox amul aw yoon amul dara mu sañc loola ko ngir tarbiya nit ñi delloo seen xol yi ci yàlla dëdduloo leen àdduna. mu ne ma Ndiaga ma ne Fall mu ne ma li ma la wax sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko wax. te moom ñemoo ma ko waxal dëgg la dëgg la. mu ne ma nag ñooñu nag buñ leen masaan yónni ci taax yi ndax nee na ma Ndiaga ko xam ne loo naan nga tal ak loo togg doo tala sànn. waaw te itamit seen bopp yi dañ ko daan bàyyi ngir yenn yu diis yi ñu daan yenn. mu ne ma waaye nag li ko fa wëcc donte ñii defuñu loolu borom ngërëmal yàllaa ci jaar moo tax du fi jóg mu sax waaw. mu ne ma ne ñooñu buñ leen masaa yónni ci taax yi bu la nit ñi gisee defe ni nii la murit war a mel. waaw ni képp lu murit di mel fekk ñoom fa ñu nekk la ak fa ñu dëkk. dégg nga mu ne waaye nag comme jaar nañ ci te am ngërëmal yàlla yalwaan nañu yalwaan kenn du mënu ko fay jële loolu. nee na ma njëriñ kenn du ko fi jële tudd yàlla kenn mënu ko fi jële ndax lañ ci yàlla. waaw Cheikh Ibra nag moo daan tuddal yàlla boppam. ginnaaw ba mu ko jëlee ci sëñ Cheikh Ibra nag moom da ko daa booleeg liggéey. nit ñi dañ def noonu sax dara jékki-jékki di sikkar ni Cheikh Ibra moom tudd yàlla mustu jóg ci lan lu mas di def mu ngi tudd yàlla. lu mas di def mu ngi tudd yàlla àggoon na ci ba galfan ci ba nga xam ne sax àggoon na ci sa bu ko masaan wax ci kanamu sëñ Touba. dana ndax laa ilaaha illallaah bu ko waxee ci kanamu sëñ bi ne ko maa ngi koy tuub. du ma tudd yàlla sa kanam. xam nga loolu xam nañu. kon xam nga ne moom tudd yàlla. musta jugi ci làmmiñam. parce que foog ñu waxtaan origine bi noonu. waaw bu ko defee rek dafa bokk ci Baye Fall tudd yàlla. daf cee bokk kon léegi xam nañ ne ndigalu yàlla la. sëñ Touba daana ko jëfe Cheikh Ibra ci moom la ko gisee sëñ Moudou Moustapha Fall nag formé ci ñoo xamante ne ñoom sëñ Matar Ndiaye ñoom ba mu fi jógee nag sëñ Cheikh Fall tamit formé yéen beneen groupe waaye groupe boobu nag fekk na mu sañ ci saam parce que ginnaaw groupe boobu ñoom ñëpp dëkkuñu woon saam nag ñoom ñëpp nekkuñu woon saam di tarbiya ñetti waa Fall lañ nekkoon ñee nekk Aynu Thiès ñee nekk Daaru Fall ñee nekk te waaye buñ leen masaan gis ñu ñëw di sikkar ginnaaw ñi ci ëpp saam lañ ne dañ naan dongoy saam yaa ngi sikkar waaye nag ñu bari xamuñu ne daaj yi du daaj boo xamante ne bii ilham la ilham daaju sikkar yi nga gis ñoom jibi di ko def xale yi di ko roy ilham la xam nga luy ilham mooy tudd yàlla xam nga dafay branché nit ak suñu borom day def gars yi bu ñu daan sikkar ba mu yàgg day jékki-jékki ku mel ni jibi dara dikkal ko ay jibi waaw duñ ko répété de ku leen ne dañ daan répété waxu dëgg comme ni xale yi répété nii ñoom amul loolu ñoom dañ daan liggéey rek buñ masaan ñëw danañu ñëw xew am nii ñu bokk daje daaj fa daaj boo xamante ne gars yi aw ko aw boo xam ne bii ñoom lay gën a jaaxal wala ma lay wax ne Cheikh Ibra dëgg rek a fa nekk ku doon aw baay jibi ah boobu nag ñi doon aw ñii la jibi ñoom Modou Diop la leen àndal ak ñoom Cheikh Sène ak ñoom boole ñii boobu dafa nekk xale ñooñu ci kii bi lañu bokkoon ak ñoom Ablaye Diop kii ñi daan aw nag Badara Thiombane moo doon général aw ak Saliou bi ñooñu ñoo daan topp ci ginnaaw ak ñeneen ñëpp laa xam nag ndax dama leen daan gis nii ñuy sikkar ñoom keroog bi soxna aw Diop nelawee soxna Saliou bi mi nga xam ne kenn dàq ko aw ci àdduna xam naa bu ko déggee dana moom leen di wax lu mu xam de Baye Saliou bi sëñ bi kooku daana aw nit fekk ko fa def ne ko nii yëkkati àll bu bari jox gis naa it Badara Thiombane di aw ba toog ci suuf groupe bi dox muy digee bu toog ci suuf daanañu sikkar ñoom ba mu yàgg Badara te lii ma la wax ni moom bu ko déggee dina xam Badara Thiombane naan Cheikh Sène yàlla na nga raw yoo kew naan Modou Diop yàlla na nga raw ji ñuy ñaanalante ci sikkar si ndax kenn ku ne dañuy yéem sa moom xam nga loolu mbóot la waaw ñoom noonu lañ daan def bu ko defee nag yaa ngi woon ci sox bi waaw Sidi Karim
Sidi Karim nag moo tawatoon tànkam di métti boobu gars yi dañuy taxaw di sikar Sidi Karim nag moo fi andi wër bi di soox ni gars yi nag la lañu dox nga ñu def nii moom lañ ko daan roye ndax noonu mu doon doxe tànkam a doon métti waaye borom ngërëmal yàlla lém waaw kay waaw loolu sikar si soxna Awa Diop soxna Saliou Bey kooku phénomène la bu xewoon ci sikar fekk ñëpp Touba Fall dégg ñu bandu soxna Awa Diop sikar la spécial boo xam ne dañ Cheikh Fall dafa toog ci gamaan ñoom jibi nekk ci wanag bi comme ab dongo la soxnaam nelaw ñu koy ñaanal di sikar sëñ Cheikh Fall ne seng yi dox sama diggante ñii sikar nañ ko dajj nañ dindi lépp sikar su mel ni kenn du ko def te du ma jàkkaar loolu ñu simple seng yi sëñ bi alla baddi lépp mu ne waaw ñii moom jàkkaarloo ñoom rek toog nag di leen xool gars yi nag mel ni xam nga loolu gars yi nag doonaat yeneen nit nag puissance moo tax band soxna Awa Diop ñu bari xamee ñu ko ci bande waaye band bu yéeme la nga xam ne band Awa Diop lañ ko tuddee woon waaw si kar nag lu bari am na ci sëñ Cheikh Fall daana toog nii ñun ñëpp ñu toog guddi gàmm wala guddi màggal wala màggalu Daaru Xudoos wala dara xew daal màggalu Cheikh Ibra guddi Cheikh Ibra mu toog nii nit ñaa ngi ko wër nii kër gi fees dell ñii di siyaare ñii joxe addiya muy wax ak ñoom waaye day jékki-jékki ne dem leen ne dong yi kooku dugg ci sikkar bi na génn ndax sëñ Tuubaa te ñu ngi ca pénc ma mu ne nañ leen wax ki ci dugg na génn te kat dafa garaaw de ñoo defee ne ay kii la rek waaw na leen ne waaw wala mu jékki-jékki jël xaalis bu bari joxe ko na ni leen ko jox wala bu njëlee muy wër sikkar si nii da ci bari yëre yu weex la daan sol comme ñun bu ko daan def nga xam ne waaw dama daan topp man ci ginnaawam ni léeg-léeg tuwaafal nga xam ne bu njëlee day génn gars yi géew muy wër sikkar si di dox waaw di dox di wër géew bi nii waaye bu boobaa gars yi dañuy mel ni beneen nit lañu waaw bàyyi ji bi tamit dañuy wax lu bari ci moom naan bàyyi fi tout tànk am loolu soxnaak wala bi mu génnee àdduna si ñaanu seen Cheikh Fall la génne àdduna loolu yëpp lañuy waaw xam nga tamit lu nekk rek nit ñi dañ koy wax te duñ ko xam man ji bi moom yàlla xam na ne dañoo jaxasoo woon dëgg moom waaw wax dëgg yàlla loolu yàlla daal defoon ma bëgg ko mu bëgg moom waaw ba am na yuñ daan seq yu bari jarul wax ci bande fii waaw ndax sama xarit la woon léegi nag moom si boppam bintu jenn lañ ko meen xam nga ku dégg bande bi da ngeen ne kii xam ne ji bu mu jógee ci daara ji bintu jenn lañ ko amoon nañu doom jooju rek laa dégg ne la waaw te bintu jenn it sama wëllër la bu dégg bande bi dana xam ne xam naa leen am di jenn mooy frère am ñoom ñëpp xam naa leen Touba Fall lañ dëkk waaw moom lañ ko moom jibi sëñ Cheikh Fall da ko masal laaj boobu ñëpp a ngi toog te xam nga jibi li mu daan wax ak sëñ bi bariwul xamal nga loolu jibi wax na ma ne ma ñaari yoon la fàttaliku yow ma doon wax ak sëñ Cheikh Fall ñoom seen diggante mbóot mi rek a doon dox jibi jotaayu sëñ bi nii li mu ci daan toog bariwul ku la ko wax waxul lu mu xam waaw lém man de xam nga man daaw mu jóg ci wetu sëñ bu masaan ñëw nuyu bu toogee tuuti jóg na dem ca buntu kër ga wala mu dem yoonam te nee nañ ko ba tey sama kanam jibi si kër bi ci neex na mu ne bu leen ma tooñ man waxuma kee toog mooy wax dégg naa ba tey moo ko de te dinaa ko fekki moo ko wax jibi mu ne waxuma de këri toog mooy wax man si këruma kee mooy si kër dégg naa ko ba tey moo ko loolu waaw mag ñooñu defe naa ñu selloon lañ ci sikkat dañu ci doon booleeg jàpp ak dañu ci booleeg sell bu baax waaw xam nga ñooñu dañ leen a yar waaw benn tarbiyee leen sëñ ñooñu xamuñu sax ay adduna kii yàlla rek lañu xam ak liggéeyal yàlla loolu taxoon loolu tax ñu xaw a yéeme waaw te boo leen mesaan gis biñ jógee ci daara ji ñun ñëpp dañoo yéemu woon ci jibee Saliou Beye Cheikh Séné Badara Thiombane Mour Diop ñooñu boo leen mesaan gis diggante biñ jógee ci daara ji ak niñ daan laxasaayoo ak ni ñu mujjee service dafa jaaxal ñëpp ak fan lañ jàngee loolu maanaam ñoom koo ci mesaan gis mu ngi yor seetoom yor borosam yor soccom di socc sëñ bi dañoo setoon set daal ñooñu sëñ maa leen xam dama leen xam te lii ma wax ni buñ ko déggee na ñaar sax ay da xam na ma waaw xanaa mu mel ni tamit ci kër si tamit moom maa ngi doon dégg ku mel sëñ Abdoulaye dafa doon woo mag ñooñ ji doon leen ci karlu waaw man li ma fekkee rek laa mën a wax sëñ bi ñun dem nañu nganu tubaabel te lii ma wax Badara Thiombane ak ñoom Mour Diop danañ xam ne wax naa dëgg ndax
man booba maag sëñ Saafal ñoo daan ne ci biir néeg bi ñu sëñ Abdoulaye dala boobu foofu laa daan nekk Baye Ablaye waaw dégg nga kon demoon nañu ngan Touba Bel foofu am na lu fa amoon ci sikar lu doy waar waaye nag dafa am ngan koo xam ne moo jiitu mooy ngan gi fees Alaaji Jiili Mbay boobu ñun ñëwee sëñ bi ak ñoom sëñ Xalifa rakkam ak yooyu ñu dem ndax boobu Cheikh Ami Kunta rakku sëñ bi moo tawat sëñ mënu ko bàyyi ginnaaw moo tax sëñ bi ñu demoon yebaloon ñu dem bañ demee sëñ Xalifa moo doon wax Jiili maa ngi taxaw ni mu di wax ne ko sëñ Cheikh Fall boo xam ne bëgg naa ñëw waaye rakkam a tawat moo tax mënta ñëw bi nga xamee loolu am na nag léegi nag ñu commencé nag Jiili daal di ne maa ngi dégg Jiili ci boppam moo tax si kar gaa yi ñoo ko xamul Jiili ne yéen daal lenn daal laa bëgg turu yàlla bi daal naa koy dégg moom Jiili wax loolu may dégg de Jiili Mbay moom si yëpp laata ko gën a jëwal waaw léegi nag gaa yi nag di fa sikkar guddi gi nag gis nga guddi gi ba ñu sikkar ba mu yàgg la ñu woote ni si yàb ñëw leen wuyu si yàb laa baykat yi waaw ñëw si yàb laa ni sama parenteer bi laa bëgg ngeen fii tuddee yàlla ba bërsa laajal ñoom Badara kon ñoom Baye Jiili ñoom Badara ñoom sikkar si Abdoulaye xoolal si yàb laa day toog nii nga xam ne bu defee nii weer bi comme nii nga def nii la nii fii la gaa yi nekk di sikkar fii te yàb laa ne leen bu fekk ma fiy jóge tur yàlla bi ba bërsa te tey jii gis nga ñoo xam ne boo ne sikkar ñu commencé defe ne ay caaxaan. ñoom ñu war a dégg dëgg la lu mu fekkee la nag. ay baati yu sori yoo xam ne. la ma fekkewul moom ci sikkar xaw ma ko. waaye lii moom gis naa ko. jërëjëf lii moo ne woon waxtaan bi ñoo ngi sant bu baax a baax a baax xam naa ne fi mu toll nii moom su ñu yàggalee. da ngay namm say xarit lool te ñi fi nekk ci bëriwul moo tax. waaw jërë ngeen jëf ci kàddu yi. si kàddu yi dafa am su ci nekk de. sëñ Omar Lo. loolu yàlla baax na mën ngeen arrêté kii bi.